Musa alayhi salaam dafa doon tukki ak njabootam ñu daldi réer ci digg yaay mu daldi tàmbalee sedd guuy sax ñu soxla taal safara ci la daldi gisee safara wu sori ci kaw tàngoor sori ba njabootam sax mënu ko gis mu daldi ne dafa mel ni de safara laa seen fële mu daldi na njaboot ki xaar leen ma fii maa ngi dellu si maa ngi yaakaar ne dinaa fa amee xibaar yu neex ndax ngeen mën a tàngal kon dañoo seddoon lool nekkoon ci xat-xat wu tar réer ci digg yaay gi mu lëndëm kuruus ci la daldi demee wuti ji safara waaye ñépp xam nañ ni borom bi Allah subhanahu wa taala la doon waxtaanal ba mu yéegee ci kaw tàngoor gi ba yàlla subhanahu wa taala waxee ak moom mu daldi ne man maay ki la tànn moom lañu tànn loolu nag daldi ma jaaxal mu mel ni su la kilifa tànnee maanaam ku mel ni njiitu réew wala buuru dëkk wala njiitu daara ngir neexal la wala jox la dara de mel ni xew-xew mu rëy ñu lay tàccu di la sargal di la vidéo mu am ay njéeméer ñu daldi tànn kenn ngir sargal ko di ko waajal mu war a jot sag gu rëy sag wi gën a rëy ci àddina bu kenn musul am ci àddina mooy Allah subhanahu wa taala di wax ak doomu aadama di ko xamal ni man Allah man maay ki la tànn lii mooy xew-xew bi ak si nga waxtu xew-xew bi ci anam yi ñu ko bëggee ci beneen fànn li mooy xew-xew bi xool leen li sabab xew-xew bi amul solo wu rëy amul waajal du lu ñu waajal amul njaboot gu taxaw ngir fekke sa woowu li am mooy waxtu wi lëndëm na réer na ci digg yaay gi amul yoon mën na am du gis safara mi ngi waaja dee du moom rekk ak njabootam tamit te moo ne de sag wi gën a rëy ci àddina moom moo ko am ay waxtu ci ginnaaw mi ngi nekkoon ci ay jafe-jafe yu rëy ci waxtu yi gën a lëndëm ci dundam loolu moo xewoon ak Musa alayhi salaam li ñuy jàngale fii mooy yàlla dafa am ni muy séddalee ay ngëneelam te mënuñu ko gis ay diir ci ginnaaw ci diir gu gàtt ci ginnaaw Musa mënul woon xalaat lu ni mel ni doon na bokk ci bis yi gën a neex ci dundam mënu ko woon xalaat moo ne de mi ngi doon wax ci xelam bis bii de bokk na ci bis yi gën a tar ci sama dund jànkonteel naa ay coono yu ma mësul dund xam ngeen ne sa ngéem rek dafa metti waaye bu ci njaboot gi dollee ko day gën a doy waar rawatina ñu nekk ci lëndëm ay rabu àll yu doy waar nekk ci jaay gi te mu bàyyi leen ginnaaw te mi ngi gën a sedd donte yéeg na ci kaw tàngoor bi te wóorul ni mu am sax safara dina war a wàcc delluwaat ci wetu njabootam te amul woon yoon wu leer réer da koy yomb lool sax te yoonu tali tamit du moo ko yóbbu ci tàngoor bi muy xalaat ni su ma yéegee fan lay wàccee fii wala fële loolu lépp doon njàqare ci moom waaye kàdduk yaakaar moom la àndaloon maanaam man maay ki la tànn kon déglul liñ la yónni mu doon royukaay ci aji ngëm yi yàlla moo ngi ak ñun ak lu mënti am lu mu lëndëm ak fu njàqare toll lu mu jafe-jafe ci yow ak sa njaboot saa boo wóoloo yàlla dina leeral lépp fu la kenn mënulee taxaw daldi soppi mbir yi ci diir wu gàtt ndax lépp ci ay loxoom la nekk tànk woo séq ci tàngoor bi xeer woo dindi foo tarxiisee wala ngay waaja daanu wala njàqare xamal ni du yàgg yàlla dina la teggil lépp ci anam bi mu ko soobee waaye du amee ci ni ñu ko yaakaaree